ki dee laaj mu ne man su ma ëmbee rek ma avorté jàppale ma ngir yàlla ñëpp ñoo xam ne dañuy plaindre avortement à répétition boo ko toppee ba ci biir dañuy def avortement defaat avortement mais saa suñ leen waxee def leen planning ngeen reposer ngeen faju dañuy bañ dañuy lànk soit ñoom ñooy bañ wala seen jëkkër yi ñooy bañ mais avortement à répétition boo ko amee c'est parce que am na lu nekk ci ginnaaw li yàq ëmb bi loolu nag tant que jëloo sa temps nga def planning reposer faju ba tane loolu di jëlaat ëmb toujours saa soo jël ëmb bi dañ ki dee laaj mu ne je suis nouveau marié on fait rapport chaque nuit est-ce que c'est bon parfois 2 tours ce qui est recommandé c'est 2 à 3 fois par semaine ñaar jàpp ñetti yoon semaine bi pour def rapport doy na. ki dee laaj mu ne luy différence entre sage-femme et gynécologue. Sage-femme mooy bachelière bu suivre une formation en sciences infirmières obstétricales pendant 3 ans. Gynécologue mooy bachelière bu suivre la science médicale pendant 8 ans defaat spécialisation au minimum 2 ans doon spécialisé ci bépp feebar bu jëm ci wàllu appareil génitalu jigéen.